alhamdulillah ñuy sant fi Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey alhamdulillah ñuy sant fi Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar bañ sañ ko tey rakkaam ya mooy soweta ci ñun mooy dox ba tey màggal ko moo di li war ci ñun di ko sant tey biro bee fa Ndar moo atte mbër ya fa jaar ba wey ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey soldaar saam ak waa tribunal keroog ñëpp xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ku Yàlla jey ma nga mer tanaa leen mer de may seen Yàlla tey kum waa keroog. waaw sëñ bi ñoo ngi lay siyaar. waaw ñu ngi fii ci toolu Mbuur. ci kàddu gi. léegi ñu bëggoon xam léegi taarix bi léegi nan moo ko waral dëgg-dëgg. fa tabaarakallah Sëriñ Tuubaa keroog ba mu jugee tund jeewal te ñëw fii ci Ndar ci la wàcc kër Ahmed Khuraychin àggale fa asmaa ahlu badrin ci lañ taxawal nag première rencontre bi mu njëkk a def ak nasaraan bi biñ ko taxawalee ci la Sëriñ Tuubaa taxaw ak tubaab bi di ko wax naan ana mu dabbirul umuur Sëriñ Tuubaa jël baaram ba teg ci jëba ni ka kas sabta kuy fen nga qulillaahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad ñu ni kii borom fit la buñ ko bàyyee ci biir sëriñ si fi nekkoon nan ko ber ndax buñ ko beralee ñii dana leen fital ci lañ jël Sëriñ Tuubaa indi ko fii ci jardin des fii nag jardin des lañ ko doon wax nga xam ne meññeef yi nga xam ne ci biir Afrique garab yi ñu doon essayé yëpp fii lañ ko doon testé nga xam ne boobu lëndëm goo xam ni mëneesu la ko wax nit sax amul nit kenn amut sañ-sañ di dugg ba ci biir barab bi fii waaye ñu yabal fi Sëriñ Tuubaa indi ko fi bi ñu fi indee sëñ bi ma bëgg leen boppam kàddu gi fii la daa toog fii la bind assurement abraar toog fi lu mat weer wu jege bi mu fi jugee ñu jëm Ndakaaru ci la gisee ak Ahmadou Ndiaye Mabéye ni ko sëriñ bi dama lay ñaanal lu d'appel ndax xam naa ne defoo dara tubaab bi sëñ bi yëkkati assiru gam bind jox ko ni ko def naa ko seede diggante bi may dem ak bi may dellu si doo fi faatu dinaa la fekk Ndar gi li mooy ayaatu keroog ba mu demee juróom-ñetti ati gabang yi ba dellu si jëm gànnaar ci la gisewaat ak Ahmadou Ndiaye Mabéye waaye bi sëriñ bi ñëw fi daal booba dara yombut ndax bis ba fa Ndar koo wax sëriñ mu naa la man du ma sëriñ dootuma wootee ko sëriñ ku dul Bamba Xaadimu Rasuul Ahmadou dong moom laayi sul hëdda illaahi wa rasul la wax man Mbàkke maa di seen ndënir ba yegg ci Yàlla ak Rasul bégloo na buur yàlla keroog fii siggil na njool Màkka keroog fii yëkkati alquran keroog fii taxaw di Xaadimu Rasuul suñ mbër ma ci la dem géej dellu si noonam yee naan du dellu si mu fenku leen ñuy las lasi cey Bamba Xaadimu Rasuul ci taarix bi daal barab bii mooy barab bi Sëriñ Tuubaa soppaloon bopp barabum ñaanukaay la barabum pajub aajo la bu mosaanu jige ca jàppukaay ba rek fii la sëriñ bi daa yéen indépendance de l'islam la fii lañ ko amee Sénégal buñ gore woon bis bii la ñuy def indépendance de l'islam ndax buñ fàtte ci taarixit maanaam boo xoolee militaire yi fi nekkoon nodd bi sax dañ koo tere woon ba yow boo fa demee cloche lañ fa defoon boo xam ne bu nodd jotee dañ ko yënga rek Sëriñ Tuubaa fi indi nodd fa tabaarakallaa jërëjëf ñu ngi leen di siyaare bu baax sama sang bi moo ñëw moo tax ma yemale foofu waxtaane fa tabaarakallaa jërëjëf sëñ rakkaam ya mooy soweta ci ñun mooy dox ba tey màggal ko moo di li war ci ñun di ko sant tey biro bee fa Ndar moo atte mbër ya fa jaar ba wey ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey soldaar saam ak waa tribunal keroog ñëpp xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ku Yàlla jey ma nga mer tanaa leen mer de may seen Yàlla tey kum waa keroog président nga wax mbaanee nga wey mu ni leen baleel islam mu fay bu mu weesu tey tas jàkka yëg seen daa rëy bu ma kenn lay ku ni noo ma rey ku ni wii ma fay ko mu daal di xëy islam di jooy foofee ba xëy doon waaja wey Cheikh Bamba moo gantal keroog yenu yen ba wey bim dellu seet kenn jàmbatul bo
tey Cheikh Bamba moo gantal keroog yanu yen ba wey bim dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey dugoon ak Serigne Touba danuy nasaraanu tey xawlan wa fi'lan moo waral nuy Bamba tey